ayca salaamaaleykum mbokk yi Kéemaan Wala TV di leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéen a topp page yu boobule page YouTube bi nga xamante ne yaakaar naa ne képp koo xamante ne am nga ay loo bëgg umpaliku rek yaakaar naa ne boo duggee ci page yu Kéemaan Wala TV rek ak page yu Capital Info di nga ko fa gis tey nag ñu gis kii nga xamante ne moom lañ jàkkaarloo yaakaar naa ne xàmmee nañ kanam bi bu baax a baax a baax a baax muy Cheikh Waalo di ko ziara bu baax a baax a baax a baax a baax tey nag bëggoon naa ñu àddu waxtaan ak moom ci ñaari mbir ki ñu njëkk a waxtaane mooy li nga xamante ne moom mooy def buzz ci TikTok yi buzz ci YouTube buzz ci lépp loo xamante ne ci ci wàllum technologie la rek muy maire bi nga xamante ne tey dañoo jékki-jékki rek gis ko ci benn étage bu deuxième étage comme troisième étage ñu gis ko fa mu ne cundum lan moo ko fa def kan moo ko fa indi kan moo ko fa toogloo loolu yëpp yaakaar naa ne dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy ki ñu jàkkaarloo ñu tey bu ñu paree ñu mujjee ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sadbou Touré mu ngi conférencier moom itam mu génn àdduna di wax ne yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ayca Cheikh nuyu naa la. ñu ngi lay siyaare Demba di siyaare mboolem internet yi di siyaare mbokki Kéemaan Wala TV Capital Info di siyaare waa adduna bi yëpp di wax ngeen abonné ci TikTok bi comme ni ngeen abonné ci YouTube bi muy Cheikh Waalo ba leen demee TikTok incha allah lépp dina fa am na si yoo xam ne foofu lañ koy jàllalee ñi ngi siyaare ñëpp di wax ne kontaan nañ ci topp gi ñuy topp ak wóolu gi ñu wóolu ñi ngi siyaare mboolem adduna bi yëpp di siyaare ñëpp. tey ñu gaaw rek dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi maire bi seetaan nga gis naa ko waaw seetaan naa ko. boo ko gisee lu mu la jox. seetaan naa ko suñ dem ba xool ko maanaam xam maanaam li waral mu nekk foofu ak li tax su ma waxee ñu xam ne moo war a tax mu nekk foofu muy que ne dafa am ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy defloo ndax tey gis naa ci sëriñ bu nekk moo ngi ci génn di wax. gis naa sax suñ mbokk ndeysaan Kunkande di ci wax waaye moom daa war a xam ne mbir mi dafa am ay borom muy mbir micc biñ nekk te it ñuy wax ne képp koo xam ne maanaam gis nga lu mel noonu nga bañ di ci bàkkaaru nii ma ngi koy gis ay ñu ngi koy jiñ ay tur yoo xam ne sa bëgguma di ko wax lu rax mbirum seytaane yeneen waaye li la war a xamal ne àndandoo day def loolu mooy boo xoolee kuñ xaftal ma wala kuñ naawtal waaw buñ naawtalee nit doomu aadama da ngay gis muy dox di wër dëkk yëpp du yëg oto day dox ba Fatick jaar fa Kaolack jaar maam dëkk bu ne mu dem fa li tax muy def loolu mooy dafa am luñ ko booleel maam mu mel ne comme àndandoo ci moom di ko def loolu nekk di ko doxloo di ko yóbbu fu nekk noonu nga xamee ne si nag maire bi ay àndandoo lu am yoo xam ne moo koy ndax àndandoo boo ko amee moo lay xaftal ngay def loo xam ne yow danga koy def ba pare ba toogaat door a xam ne def nga dara. waaw loolu moo tax ñu ne woon ñu si wax ñu si bëri ngir yàlla ak war a suul yi nañ ci def ndànk te tey ci waaw te tey ci maa ngi dégg ñu naan yóbbu nañ ko fi ñu ko doon faje hôpital fekk fa yëre rek lañ fa fekk ak maanaam di ko jiñ lu nekk mais àndandoo mën naa def loolu lu nekk nit waaw àndandoo lu nekk lay def loo doomu aadama lu nekk lay def loo nit kon mbokk yi incha allah nañ ci tey te def ci ndànk te xam ne loolu moo ci am ci kattanu suñu borom. kon version yu bëri na yow ban version nga mën a jox nit ñi ne lii kat moom moo nekk ci maire ba ñu xëy gis ko ci kaw foofu. maanaam gis nga yàlla mi yàlla jégal ci baat bi mu bëgg wax mooy gis nga dëmmu du nangoo feeñ trop day làqatu maanaam dëmmu du ñëw toog ci kaw fàng ñu lay filma ngay de noonu parce que xam li ma lay wax nii man lépp lu ma lay wax ci xam-xam laa koy teg ndax tey jii boo gisee ab dëkk maanaam ñu sant ko ñu ne ñii de nangam lañ. boo xoolee saa yu dëkk bi commencé xumb rek ñoom dañuy tuxu waat déplacé waat faneen moo tax ma ne la dem du ne fàng nii rek nit ñi di ko gis di ci wax wala déedéet àndandoo mooy def noonu jinne mën na def nekk lu ne ndax àndandoo jinne saytaane moo de kuy soppaliku jaan di soppaliku mboolem rab yu bari di soppaliku ngelaw xam nga ngelaw moom fu ne la mën a yéeg waaye léegi luy soppaliku ngelaw pour mu nekk ci doomu aadama bi yéeg loola ci balcon lu nekk loolu du dara ci moom. waaw loolu moom nañ ko xam incha allah taala te xam ne loolu moo si nekk kattanu suñu borom.
kon yow tey yaa gis nga ne maire bi am na loo xamante ne tey moom moo nekk. waaye àndandoo moo nekk ci moom maire boo ko xoolee xool kanamam rek xam ne àndandoo la xanaa xamul waxuma la xam-xam mais doomu aadama bu fekkee am nga gàllaaj gu baax rek goo takk sa yaram boo gisee borom àndandoo rek day fonctionner moo xam nga seetaan ko téléphone moo xam day gàllaaj gi dafa war a vibrer sa yaram wala mu fonctionner war na la ne carrément ne am na loo gis waaw loo xam ne moom mi ngi la koy défendre fi mu toll nii gàllaaj gu baax dëgg xam nga maa ngi wax ci nit ñi ni ñu wuti gàllaaj kaaraange fi mu toll nii kaaraange gu baax dëgg boo ko amee boo jaaree ci ruq boo xam ne seytaan dafa nekk da nga ji gis sa yaram di ne kar comme kuñ maas courant wala sa karaw bopp yi taxaw nga xam ne fii am na lu fi nekkoon lu la war a lor waaye am na lu taxaw défendre ko sa diggante yaa moog loolu. waaw wala tàngoor bu jóge ci yow dégage mu leer na yow avant ngay jaar fii nii sa yaram melutul nii mu tax gàllaaj gu baax am solo dalay waxuma la yem ci aaral mais dalay wan di la yëgal ni am na lu xew waaw loolu moo tax. kon yaakaar naa ne entre parenthèse boobu mooy maire bi dafa am ay àndandoo yu koy def loolu nekk. loolu mooy waaw loolu moo si nekk incha allah. ñu tëj ci fenêtre bi foofu noonu mooy am na foo xam ne dafa jàkkaarloo maire bi ci benn étage bu jàkkaarloo moom mu wane ne sëriñ la dafa def ay soit ay cuuraay loo xam ne ay saxaaral naan bu fekkee lii nga yow seetaan nga loolu ak loo ci wax. waaw xam nga yooyu yëpp ay wax la rek cuuraay yooyu ñuy wax ak yooyu yëpp am na cuuraayu seytaane muy dem am na mais bu doon cuuraay la fa def ak yooyu yëpp kon sappoor du ko fa jëlee maire moo jékki-jékki maam bu doon dem waaw kay jërëjëf wala naaw seede mi wala naaw parce que li mu gis neexu ko mais comme da nga faa def say affaire ba pare maanaam mun gën faa ne dëj toog ba sappoor du ko fa jëlee kon war ngaa xam ne la nga fa def la ngay wax lu neex mais li nga fa def du si dara loolu moo si am incha allah. ayca kon yaakaar naa ne parenthèse boobu itam leeral na ko ñu dem ci ki nga xamante ne moom mooy dem si yàlla nan laa ko mën a woowee sax Cheikh Sadbou Touré. Cheikh Sadbou Touré. autant pour moi yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko àjjana ana lan nga ci mën a doole. waaw li ma ci wax de mooy li ma doon wax ci mbiru fan yee vidéo yi ma defoon ci Iran Ndao ak yooyu moom laay firnde laat mais adduna bi muy nga nekk ci lu baax muy nga nekk ci lu bon maanaam kaaraange nañ ko wut am na ndomba gu may takk tey sax li tax indiwuma ko mooy mi commencé fonctionné na ba pare ñu bëri ma koy laaj mais gis nga doomu aadama nañu jéem a wut kaaraange ci lépp looy def ñaar nit xam la ñett nit xam la fi am na si yoo xam ne sax dañ koy jiñ sëriñ si mais du sëriñ léeg-léegi sax du doon sëriñ si am léeg-léegi sëriñ si léeg-léegi doon sëriñ si xeexante si léeg-léegi comme ni ñu tudd léegi maanaam léeg-léegi dëmm saytaane moo lay gis ci écran nga neex ko maanaam ndax nee naa la luy soppaliku ngelaw fu ko neex lay dem maanaam moom mooy nekk ci yow ba jëlee la fi ndax boo seetloo ñi leen di rey di si ëpp feebar yu gaaw lay doon day yëg dégg ñu ne feebar nañu ne gaañu na nañu wuti gàllaaj te wuti kaaraange te xam ne yooyu yëpp bës beeg siiw beeg yooyu yëpp bu amul protection da fi gaaw a jógee waaw incha allah loolu moom moo si am. waaw tey moom maanaam ci affaire football laay tëjee ñi ma koy laaj ci mbirum nawetaan nañ xam ne man caaxaan taxut ma ñaanal équipe ci nawetaan parce que man ay équipe bu nekk ci ligue des champions yoo xam ne wallahi lancim nekkuñ ci dëkk bi ñoom laay ñaanal te mënu ma ko booleeg nawetaan yoo xam ne dañuy bëgg maanaam di la fay ay 100,000 ak 150,000 ba pare fu ñu toll di la karkaree man loolu du ma ko def bu ñu waxtaanee bu jubóo nag mu assuré la final dañuy waxtaan bu jubóo ne la temps nga def temps téye temps mu assuré la final incha allah du ma encaissé te dama lay gañal ci kattanu suñu borom coupe bu leer nañ ndax affaire football moom ku dugg kuy seet ci affaire xibet match yi score exact dugal naa ko sama compte leer na nañ kuy seet ci loolu kon ay football ay ñaani ay yooyu du dara ci moom man ay caaxaan nekkuma si damaa bëgg maanaam ñi nga xam ne dañoo ñëw ci mbir mi yoruñu dara def maanaam ñu génn ci maanaam ñu xàmmee ñi nga xam ne ñoo leen di wax lu dëgg indi leen résultat def wan leen ngeen gis ngeen xam ne ñooñu waaye léeg-léegi am na ñoo xam ne dañ lay woo sëriñ bi nangam ngeen leen nangam ñu leen wàññil ma ko léegi ci biir wàññil kooku dañuy woo keneen kooku wàññil leen ko yaa may dégg ñu liggéeyal la tey lu ñu liggéeyal duñ ko gis léegi dañuy obligé ñëwaat ci ki nga woowoon mu liggéeyal la léegi nga xam ne yow maanaam yow li la doon laaj ba ngay wàññili ko ñu doon fay nga du ko ëpp xam nga li ma la wax maanaam wàññilu dara am dara ko gën maanaam yow li ngay wut fexe am ko ni nga ko bëggee sa xol sedd mu war ay wàññil ma lii waaw loolu moo tax loolu lañ leen tëjee incha allah
di wax na tamit dañ leen may benn nawet benn ci mbirum nawetaan ci tëj camp ñu képp koo xam ne da nga am équipe muy doon luñ mën a suul da ngay wut almet nga dindi brin yi nga jàng ci inna labraara la fii nahim juróom-ñaari yoon nga tifli ko ci almet gi nga delloo ci brin yi nga tëj ko incha allahu rabbi quand yoo ko suul bopp brin yi jub ci terrain bi bu sooba suñu borom doo jël bi incha allahu taala ba tey bu ñu ñëwaatee dañu leen may li nga xam ne demi terrain la match bi di doon maanaam demi terrain boo xasee ba suul galaak ci digg terrain bi bal bi du romb digg terrain bi di ñëw say camp maanaam bal bi saa yu ñëwee day def retour incha allahu taala ñu ngi leen di siyaare bu baax di wax ngeen abonné bu baax ci Kéemaan Waalo TV ak TikTok bi Cheikh Waalo te xam ne yeneen njëriñ mu ngi ñëw yoo xam ne leen koy jox def gis incha allahu taala jërë ngeen jëf. ayca macha allah kon yaakaar naa ne lépp luñ fi waxtaan leer na nañ Cheikh Waalo borom Kéemaan Waalo TV di ko siyaare bu baax a baax kon yaakaar naa ne joueurs yi dégg ngeen kii nii bu baax a baax professionnels yi amateurs yi yëpp surtout ci nawetaan lañ nekk dégg ngeen ko bu baax a baax kon képp koo xam ne soxla nga ko rek numéro baa noonu di affiché ci suuf kon ñu tàggatoo rek ba beneen yoon incha allah kon Cheikh jërëjëf. jërëjëf kontaan nañ ci yow. jërëjëf.